FM yegsi na.
mu mel ni ceeb bi përëm la ak përëm kii amul lu may may lu dul përëm man lan laay doyee përëm solal yow su ma jëlee gisuma ci dara solal rek est-ce que fa nga may ku ma daal ci përëm rek ah ko tax di ma ba tax di su ma doon fekk fa ko tax di
génne. Bon Jaco. comme yow yaay arbitre bi loo wax ci kii est-ce que d'accord nga. en tout cas am na départ bu am solo parce que joxe gum na 1000 francs te pareegul. nee na pareegul te doo leen wane waatal sa bopp ko xool. nee na pareegul ah Jaco. ah bon. te puis ku ma li ci gën a neex mooy public bi moom lañu àndal n'est-ce pas. moo lay dolli. waaw say nga dee xiif de may na ma ticket restaurant yi. ñaari ticket. ñetti ticket. ñeenti ticket. juróomi ticket. juróom benni ticket restaurant. bon gars yi xam ngeen léegi lu may def pareegul. ah nee na pareegul. loolu am nga ci gàtt mais li ma jaaxal mooy est-ce que compte bi am na xaalis. Magay ok maa ngi ci waaj ah. kay tàgg leen ko. FM yegsi na